dafa am benn jigéen kilifa la dafa ma soxla topp ma rek ma foog de sax ci ñimee nopp la xam nga gars yi dañuy liste bi dafa bëri. xaw ma ñaawaay bi moo leen gondi xaw ma nu mu demee mais liste bi daal gudd na. ndaw si fexe ba ñëw toog fii mu ne ma dama lay gërëm mu ne ma suma jëkkër mu ngi liggéey barab sàngam man suma salaire 3 millions la mu ne ma xam nga kan laa doon tëddeel ma ne ko déedéet mu ne ma dawalkati saret bi ci koñ bi. mindaan bi mooy togg añ jox ko bu suba su jëkkëram liggéey mu yónni mindaan bi marché waa ji suy delloo ji boor bi lay yéeg rimbax ko rimbax yu baax wàcc mu ne ma à cause de ni ngay waxee moo ma convaincre ba ma installé TikTok suma portable jëkkër mu abonné ci yow di la seetaan ñun ñëpp ñu d'accord jënd ànd laa buri keroog bàcc na ma mel ni ku tiim naa fu gerte ba bër set liggéeyu ma mu ne ma sa garab yi ak ni nga ko moo ma musal ci njaalo suma 4x4 bu ñuul bi yàqu xam nga kan moo ma ko jox. ki teewaloon Baloré Mali. toog naa juróomi at toog na moom juróomi at. raay yéene rek la lay def xam nga raay yéene. déedéet raay yéene mooy la. mooy su awra bi jugatul nga xam ne da ngay xool sa jabar rek naan mënoon naa ci dara. sëriñ nga ngay génnee suñu diggante ñu waxtaan. ma ne ko man suma micro bi daal géej naa tàkk. mu ne ma c'est normal maanaam xamoon naa ne stress day tax micro nooy waaye ci kaso laa ko xamee. d'accord. dugg naa ci douche bi jël saabu yëngal neexal ko laare jugal laare booy laare yëngal mu bañ a taxaw mais bi ma major waxtaanale ci laa door a comprendre te Sénégal ñëpp a stressé. en fait faaw ñu génnee réegi que non man naturel bi baax na lan mooy naturel ak lu dul naturel oto bu amee essence defoo ci essence dafay yàqu day toog rek fay. donc foog ñuy remplir Macky Sall na ma dénk wàllu woo ma jaamu ci yàlla. suma garab yi ma di ko jaay nit ñi di ci dimbandikoo. d'accord mais di sensibiliser nit ñi. ci éducation sexuelle ndax ñu xam nan leen koy defee ak fan leen ko war a defee ak kan moo ko war a def. congaan xam nga ne éducation sexuelle bu ko ñëpp xamoon kenn du njaalo. réeré gi moo tax ñuy njaalo bu la leeree na la ngay sàcc noonu mën ngaa ut can waxtaan mu dagan la nga fanaan ci guddi looy njaalo. comprendre donc waxtaanee mbirum sexe ça n'a rien à voir ak heurté ak mërs ak yàq nit ñi. ci dund la bokk. wax naa ne wàllum sëy teraanga la ci àddina. ñett rek ñoo ci jaaru. Iisaa ibnu Maryam Hawa Adam ku dul kii. loo màgg loo foor góor ak jigéen la jur te tooguñu woon di wir ba nga judd. donc pour wax suma ñi ma bëgg. ne ak Cheikh Ahmed buñ mënul gis man lii dama ci gis jaamu yàlla dama ci gis dimbale ay jaam. te dama koy def mais nag ci façon bu extraordinaire façon bu élégant façon boo xam ne ça va